parti politique bi waxtan nañ en octobre 2016 la waxtan bi jeex parti politique yeb waxtan nañ ba d'accord né buñuy dem élection présidentielle 2019 nañ modifier article 29 de la constitution né ku ci demati il faut nga am parrainage 1% répartir ko ci gën nga néw juroom ñaari région bu nek nga am fa jooni signature donc disposition bobu lek liñ jël liñ ci yok ñun moy au lieu nga né jooni ñu def ñaari jooni signature donc luñu d'accord la parti di wax yep ni kenn ku ci nek demb gënë nañ rapport bi yaakaana ñepp gis nañ ko wone nañ keet bi wone ñi ci signé won ñi ci participer ñi di wax tay ñoo ci participer won d'accord won ci kon yaakaana war nañ mëna déllu ci xel yi surtout que président néna mom favorable na bu fekkante dañu japp né 1% bi bari na ñu wañi ko mais sami mënu ñu aussi Sénégal at mu nek ñuy dem élection di ci dépenser xaliss bu ñu toll parce que élection yi passé mo ci muju élection 2017 li ci nguuru Sénégal dépenser mat na fukki milliards ak juroom ñet biñu delsé ñen fukki liste ak juroom ñaari fanwer ak ñent yi amuñ sax ben député donc bo xolé lolu mu xaliss bari bo xamné bi mënon na ñak ñu dool fofu ci élection yi